professeur Ngouda Mboup yëkkati ay kàddu jaare ko ci page Facebook am di naqarlu kàddu yooyu nee ñu Talla Ngol mii daf ko wax mu jàpp ne kàddu la yoo xam ne daal yu jaaduwut la. yéen ñi ko xamut Talla Ngol mii mi ngi liggéey ci fi nga xam ne moo di 2STV yi di fa amal ab émission ci faral léeg-léeg ci yor gi lay doon ca émission boobee nag fa la yëkkatee kàddu yoo xam ne daal xaw naa jur daal kàddu la yoo xam ne nee ñu kàddu la yu ñàkk a tegu ci aw yoon la ba lu bare ba ci réseaux sociaux yi sax ñu ngi koy naqarlu moom mii nag professeur Ngouda Mboup ci lay wax moom daal nee na Sëñ Tall mii daal kàddu yi ma yëkkati kàddu la yoo xam ne kàddu yu irresponsable la waaye itam kàddu yu dangereux la maanaam daal kàddu la yoo xam ne wóorul nga di ko yëkkati ci am réew moom Ngouda Mboup nee na bu fekkente nag Talla Ngol mii am na audace maanaam fitu ñemee yëkkati kàddu yu ni mel publiquement kàddu yoo xam ne dem bay wootee meurtre maanaam daal ak rey gi ci aju nee na parce que xam na ne moom bu ko defee dara du ko ci fekk maanaam daal moom tiitul di yëkkati yenn kàddu yi ci penc mi ndax xam na ne dara du ko ci fekk. nee na nag gis ngeen nag ci réewum Sénégal lii moo fi am léegi système boo xam ne daal ci wàllum yoon dafa mel ne daal dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey maanaam daal 2 poids 2 mesures mooy système bi am ci réewum Sénégal léegi ñenn ñi bu ñu defee lii ñu jàpp leen ca saase yóbbu leen ci yoon ñeneen ñi bu ñu defee lee ñu seetaan leen mu jàpp ne daal loolu jaaduwul moom professeur Ngouda Mboup nag jeexale ay kàddoom ne daal ñun de li ñu bëgg ci réewum Sénégal mooy mu nekk dëkk bu am yoon waaye nag na nekk dëkk bu yoon woo xam ne day tege ci ak dëgg maanaam daal bëgg nañ justice ci réewum Sénégal waaye nag na nekk justice boo xam ne day dox ci ak dëgg kàddu la yoo xam ne professeur Ngouda Mboup moo ko yëkkati ci page Facebook Mouhalim Info. FRAPP nam ma amal ab marche àllarba gi ñu dëgmal di suba ngir sàkku ñu bàyyi ñenn ki ñu jàpp ci réew mi te ñu jàppe leen ay prisonniers politiques. Le Front pour une révolution anti-impérialiste populaire et panafricaine FRAPP ñoom daal nee ñu bëgg nañoo amal ab doxub ñaxtu suba ci àllarba ji fukki fan ak juróom ci weeru février marche bi nag liñ ci bëgg a def daal mooy sàkku ñu bàyyi ñi ñu jàpp ci réew mi lenn ki ñoom ñu jàpp leen daal ay prisonniers politiques. manifestation la boo xam ne nag léegi daal dana tàmbali bu 15 heures jotee ñu koy tàmbalee ca stade Iba Mar Diop ci kanamu daluwaayi ministère de la culture. FRAPP daal ñoom li ñu bëgg mooy nee ñu nañu bàyyi ci na mu gën a gaawe Hannibal Djim bokk ci seen mbootaay googu waaye itam xam ne dañ ko jàpp ci semaine bii ñu génn te ñu ko jàpp di éléments yi nekk ci commissariat central waaye itam ñoom daal nañu bëgg nañ itam ñu bàyyi rapport bii di Nit Dof ak ki nga xam ne moo di Ami Dia waaye itam Mamadou Seck Ndongo Diop ñu di ko wax Diop Taïf ak mboolem ay ñi jàpp daal te ngi jàpp ne daal ñoom ñëpp dañ leen a jàpp te du ñu dara lu may ay détenus politique ci conférence de presse boo xam ne doon nañ ko amal ñoom FRAPP ci teewaayu ñu bare ci organisation yi nekk ci réew mi ay kilifa ci yëngu ci wàllum citoyenneté ak itam wàllum politique ñoom daal dañoo profité nag ci occasion boobu nag daal di woote nag mboolem ni ñu mobilisé wu jàppale groupe bii di Walfadjri nga xam ne ñoom sax dañoo nar a amal sitting aljuma gii ñu dëgmal ngir naqarlu seen signal bi nga xam ne dañu ko suspendre te ñu jàppale tegul ci aw yoon Mouhalim Info. troisième mandat président Macky Sall moo nar a yóbbu réewum Sénégal ci guerre civile kàddu la yu bàyyi ko ci Guy Marius Sagna dana ñëw léegi ci lan moo waral mu wax lu ni mel ginnaaw bu ñu santee baax gërëm lenn ak suñu partenaires yi ànd ak ñun ci liggéey bi bokk na ki ñooñu waa Naturel Pro ay jàmbaar a ngi nii ñoo xam ne dañuy def yëngu ci wàllum transformation maanaam soppi lenn ci gàncax yi ñor ak réewum Sénégal te lamboo ay secret yoo suñu borom moo ko ci mooñaale ñu di ko soppi nag liggéey ci askan wi danañ ko mën a jariñoo ci wàllum faj rawatina ñi nga xam ne daal dañoo bëgg dañuy wàllum beauté maanaam daal koo xam ne da nga bëgg defar sa der sa yaram ba mu mel na nga bëgg yow mi nga xam ne da nga daan soppi saw yaram ba mujj daal mel noo xam ne neexatu la nga bëgg koo defaraat waa Naturel Pro am nañ ci ay produits yu am solo yu baax a baax yow mi nga xam ne sa karaw day damm yow mi say tànk wala say loxo di faral di wow nga bëgg produit yoo xam ne daal dana tax sa yaram delluwaat na nga bëggoon yii yëpp boo ko soxlaa waa Naturel Pro am nañ ci ay gàncax yu am solo yoo xam ne daal dañu ko soppi def ko produit yoo xam ne yu baax a baax la waaye itam yëngu ci wàllum faj yow mi nga xam ne daal da nga am ndoxum siti wala nga am li nga xam ne moo di tension wala hémorroïde na Naturel Pro am itam ay garab yu am solo yoo xam ne ci réew mi la saxe ñu soppi ko di defar ko ngir nit ñi mën ko jariñoo ñoom Naturel Pro nag ña nga fekk baax ca Dakar maanaam daal benn société la boo xam ne entreprise la boo xam ne ma nga nekk ca Dakar Kër Mbaye Fall ak ca Thiès waaye nag ñu yaatal seen i wànqaas ci fépp ci réew mi rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba yow bu dee yaa ngi Touba ñu ngi ci ancien garage boo dëgmalee mel na ku jëm corniche Sëñ Seex maanaam boo doxee toll ci 100 mètres fii tollee clinique Gaye mook bitik bi ñu fi am ñoo taqaloo seen numéro ngi nii 77 724 24 12 77 724 24 12 wala itam nga yittewoo leen te nekk ci faneen fukk Touba mën ngaa woote ki numéro bi 77 700 77
024 89 03 77 024 89 03. kon dañuy jàngal ci xabaar boobu yi nga xam ne ma doon junj léegi muy kaddu yi Guy Marius Sagna moom député bi bokk ci coalition Yewwi Askan Wi moom daal gën naa takk taxaw ngir xeex 3e mandat bu président Macky Sall te nag jaral na ko lu mu mën di doon. Guy Marius Sagna daal moom nee na président Macky Sall warul def 3e mandat te itam daañu def lépp lu ñu man ngir empêcher ko mu di ko am maanaam daal muy dem bay laaj naan day laaj 3e mandat ci réewum Sénégal ndax kat moom nee na Guy Marius Sagna 3e mandat bi bis bu ko président Macky Sall amee ñu bàyyi ko ba am ko dina yóbbu réewum Sénégal ci guerre civile moo tax daal jàpp na ne kon dañoo war a jug taxaw tabax benn daal jàmmaarloo ak ki nga xam ne moo président Macky Sall ba 3e mandat bi mu bëgg mu bañ koo am te itam def ci lépp lu ñu man ndax bu ñu bañee Sénégal dugg ci guuta maanaam àgg ci li nga xam ne moo di guerre civile mi ngi ko xam ne nag ci démb benn déclaration de presse boo xam ne ñoom waa FRAPP doon nañ ko amal moom daal jàpp na ne contexte politique bii ñu nekk waral na ñuy jàpp ay nit ñu baree bari di tere ay manifestation di menacer activistes yi di menacer ñi nga xam ne ñoo di opposants yi jàpp na ne kon jamono ji képp ku nekk ci réewum Sénégal da ngaa war a jël sa ay responsabilité régime bu président Macky Sall daal nii mu nekkee ni daal jaaduwul te nag ñoom peuple sénégalais la ñu amul affaire ñoom dañoo war a xam ne peuple ci boppam ñoom ñoo pare ki ñoom ñoo sonn ki ñoom te président Macky Sall war naa xam loolu dellu ginnaaw projet bi mu teg muy projet 3e mandat mu xam ne daal loolu du ñu ko nangu te itam bis bu ko bëggee def itam ci réew mi daa ngi jàmmaarloo ak moom te bu ñu seetaane bu mu am ko nag guerre civile dana dugg ci am ci réewum Sénégal mu jàpp na ne kon mboolem population bi ak opposition bi dañoo war a jug taxaw jàkkaarloo ki nga xam ne mooy président Macky Sall ki nga xam ne itam moo di ba tey Guy Marius Sagna ci kàddoom nee na daal ñoom fas nañu yéene résistance boo xam ne mooy gën a doy waar sax ba amoon mars 2021 ñoom daal nee ñu daal fas nañu yéene taxaw jàmmaarloo président Macky Sall waaye itam Guy Marius Sagna daal nee na ñi ngi invité mboolem force vive maam ñu nekk ci réew mi ñu jël seen ay responsabilité fexe itam ba stabilité bi am ci réewum Sénégal ñu préserver ko wax président Macky Sall dëgg waaye dem taxaw itam jàmmaarloog moom ba li mu bëgg a def muy 3e mandat mu bañ ko fee amee ndax su bis bu ki duggee 3e candidature bi dañu yóbbu réewum Sénégal la nga xam ne moo fi amoon ci atum 2011 te loolu kaw a dëgg la woon kon daal jàpp nañ ne li nga xam ne mu am ci yeneen réew yi xam ne suñu dëkkandoo lañ te 3e mandat andi ko fa suñu réewum Sénégal waru ñoo xool mu defa àgg te loolu nag li war a tax mooy ñu taxaw xeex faire face ak président Macky Sall ba 3e mandat bi muy nëtër ci réewum Sénégal du ko am bu ko defee daal bu dul loolu nag bis bu ñu sàggane ba mu am ko nañu xam ne dina dugal ci réew mi guerre civile. Mouhalim Info. ak ñàkk a déggoo bu nu sukkandikoo ci 221 nee na commencé naa am ci diggante président Macky Sall ak lenn ci coalition Benno Bokk Yaakaar ba tax na sax moom mi daal am na coppite goo xam ne nar na ko amal ci fan yii ñu dëgmal loolu nag nee ñu li ko indi ñàkk a déggoo gi ci diggante lenn ci waa Benno Bokk Yaakaar ak kilifa Benno Bokk Yaakaar di président Macky Sall mooy lu ñeel question 3e candidature bi am na daal ci biir mouvance présidentielle boo xam ne ñoom d'accorduñu te dañoo fas yéene opposé li nga xam ne moo di bëgg-bëgg président Macky Sall ci daal mu def li nga xam ne moo di 3e mandat bi nga xam ne ñort nañu daal daf ko bëgg a am ginnaaw bi nga xamee nag président Macky Sall daal xayma na wala boog njàngat na génn gu bare leen ci alliés ñi ngi commencé génn di wax ci lu ñeel mbirum 3e candidature am mu jàpp na daal dégguwu ci ak ñoom ba tax na daal nee ñu buñ sukkandikoo ak 221 ci fan yii ñu dëgmal président Macky Sall dina indi ay coppite ci gouvernement am waaye itam ñi nga xam ne bokkut ak ñoom gis ci lu ni mel mu daal tàqali ko ak ñoom jaare ci coalition Benno Bokk Yaakaar président Macky Sall nee ñu ay weer a ngi nii yoo xam ne daal la ko tàmbalee ci mois de janvier ba léegi ñi ay jege ñaaleem dafa seq ak ñoom waxtaan daal leen jox nag objectif daal ñu daal fexe ba jaay li nga xam ne moo di candidature am ci askanu Sénégal jaare ko ci bilaawam maanaam liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko ci bopp réewum Sénégal xabaar la boo xam ne kon ñu ngi ko sukkandiku comme ni nga ko waxee rek ci ak ci 221 Mouhalim. kërug production bii di Marodi TV condamné nañ ko mu war a fay amende lu toll ci 20 millions daana ñëw léegi ci yàkkalu xabaar boobu ak lu ko waral ginnaaw bu ñu sant suñu partenaire bii di waa Touba aviation tourisme di yëngu ci wàllum tourisme durable di jaay ay billets d'avion ci bépp compagnie mën di bëgg da ngaa bëgg a tukki bépp compagnie boo xam ne ci nga bëgg billet pour mu yóbbu la fa nga bëgg a dem ñoom waa Touba aviation tourisme mën na laa gindal mën na laa jaay seen billet assurance ci bépp anam location de voiture maanaam daal nga yittewoo oto nga dox sa yitte ñu luyee la ko nga dox sa yitte dellu si waat da ngaa nekk ab tukki kat bëgg a ñëw yu bëgg oto ba la yóbbu ba fa nga nekk location de voiture maanaam waa Touba aviation tourisme mën na la cee jàppandal transfert d'argent maanaam ci bépp maanaam yónnee wala xaalis ci biir réew mi bitim réew lu ñuy wàllum change cambio da ngaa yor euro wala dollar boo ko def CFA wala nga yor CFA boo ko def euro wala dollar itam dañ ci yëngu réservation dafay itam dañ ci yëngu ñoom boo leen yittoo mën ngaa jokkoo seen numéro 77 643 27 70 77 643 27 70
33 975 20 55 33 975 20 55 seen adresse email di ahmadou94@gmail.com. ñu ngi ci Touba route de Guédé boo dépassé boulangerie Baye Mor Lay bala nga àgg kër Baye Mbacke Kebe rahmatullahi alayhim. kon dañu wax ci xabaar boobu ñu leen junj woon léegi muy lu ñeel maison de production bii di Marodi TV. ñoom ñi daal dafa am ku doon liggéey ci ñoom ku leen yóbbu woon ci yoon di wéy ko turu Calista Sy ne ñu ab scénariste la moom mu leen yóbbu woon ci yoon. ginnaaw bi nag ñu àtte ko ak waa maison de production bii tribunal de commerce bu Dakar daal di leen di condamné ne daal war nañu koo fay toll ci 20 millions ak benn. ne ñu moom scénariste bii mi ngi wéy ko turu Khadijatou Sy ñu gën koo xam ci Calista Sy. nee ñu moom bokkoon na ci ñi gënoon siiw ci benn téléfilm boo xam ne kër googu ñoo ko doon produire ñu di ko wax maîtresse d'un homme marié nga xam ne moom bokkoon na ci actrices yi. ginnaaw bi sax nañ ci la daal dakkal li nga xam ne moo di contrat wam ak ñoom moom nag daf leen yóbbu woon ci yoon waaye daal yoon jël na dogalub condamné waa Marodi TV gi ñu war koo fay toll ci 20 millions ak benn 21 millions francs CFA. Mouhalim Info. Les avocats de Sonko et d'Adji Sarr à la cour d'appel sans Maître El Hadji Diouf. chambre d'accusation bu cour d'appel bu Dakar dana wax tey jii ci lu ñeel requête bi nga xam ne wala bokk dina ki sëgg ci requête bi nga xam ne moom la avocat yu Ousmane Sonko daal di yóbbu woon dugaloon ko ginnaaw décision boo xam ne doyen des juges Omar Maham Diallo jël na ko yóbbu Adji Sarr ak Ousmane Sonko mii ci chambre criminelle ngir ñu àtte leen jaara ko ci tuumay yàkkataan ak maanaam xuppa faat bakkan ci lu ñeel mbirum Sweet Beauté. ñi nga xam ne nag ñooy lay Ousmane Sonko ñoom ñoo sàkk woon rapport audience bi alxames bii ñu génn ngir ay mbir yuñ ci bëggoon a def ci ñu maanaam daal bëggoon a gëstuwaat ci lu ñeel dossier bi. waaye nag kon tey jii daal daa ngi demaat ci kanamu chambre criminelle bu wala bokk chambre d'accusation bu cour d'appel bu Dakar. waaye nag buñ sukkandikoo ci Les Échos Maître El Hadji Diouf moom du fekkee audience tey jii ndax kat li ko waral mooy moom suspension bi ñu ko def di suspension provisoire te l'ordre des avocats def ko tax na kon du ko fekkee kon daal ñi nga xam ne ñoo di avocat yu Ousmane Sonko yii daañu faire face kon dañuy jàkkaarloo tey jii ak keneen ci avocat yu Adji Sarr yi ku bokkul ak ki nga xam ne moo di El Hadji Diouf ak itam ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci parquet bi ñi bàyyi ko ci procureur. Mouhalim Info. ci ak fàttali Mouhalim Info requête boobu bi avocat yu Ousmane Sonko def ci lu ñeel dogal bi doyen des juges jël ci yóbbu mbir mi procès ñoom requête bi liñ ciy namm te ko ci bëgg mooy dañoo jàpp na daal mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr lu war a tax dem procès niwu ci ñu bëgg nag chambre d'accusation daal di koy gàntal daal moo gàntal li nga xam ne mooy bëgg-bëggu Omar Maham Diallo di doyen des juges. Mouhalim Info. ñi nga xam ne ñoo di jege ñaale yi Maître El Hadji Diouf maanaam lenn ci waa parteem ak lenn ci ay soppeem ñi ngi sàkku ci l'ordre des avocats dogal bii ñu jël ci moom ñu daal di koy teggi ba keroog muy pare ci lu ñeel mbirum affaire Sweet Beauté maanaam coow li nga xam ne moo opposé ak client bii di Adji Sarr ak leader parti Pastef bii di Ousmane Sonko. ñoom militant ak sympathisant yu Maître El Hadji Diouf daal dañoo daal ñàkkal solo décision bi nga xam ne moom la l'ordre national des avocats jël li ñu jàpp daal mooy ñoom ñii li ñu def bëgguñ lu may daal ki nga xam ne mooy seen kilifa gii ñu fexe daal mu bañ a teewe li nga xam ne moo di atteb Ousmane Sonko Adji Sarr maanaam daal li nekk ci dossier bi comme moo ko tàmbali mu bañ koo àggale ñu jàpp nag loolu teguwul fenn suspendre yi nga xam ne suspendre nañ ko daal teguwul fenn ndax bu ñu xoolee Maître El Hadji Diouf mii rôle bu am solo bi nga xam ne suyee na ko depuis bi nga xamee ne coowal Sweet Beauté tàmbali na kon daal ñoom jàpp nañ ne kon ñi ngi wan seen jàppale ki nga xam ne moo di seen kilifa gii di Maître El Hadji Diouf di ko jàppale waaye itam di sàkku ci l'ordre national des avocats ñu daal di nag delluwaat ginnaaw ci ni mu gën a gaawee décision bi ñu jël ci kawam daal di koy tegee nee ndax ginnaaw ba bàyyi ba mbirum Sweet Beauté jeex ñu daal di koy door a jël décision bu ñu jël ci moom ndax ñoom sax jàpp nañ daal li ñu teg ci kaw El Hadji Diouf moom Maître El Hadji Diouf acharnement la maanaam taxas jëme ci kawam bu ñu sukkandikoo ci kaw sa xabaar gi di Le Quotidien ba tey ñoom daal xam na ne daal El Hadji Diouf moom mi nga xam ne dañu koo génn ci lu ñu wàllum avocat maanaam daal suspendre ko jamono ji nga xam ne ci lu ñeel mbirum affaire Sweet Beauté sax bokkoon ci te ñaari ko suspendre moom nag ñu ngi ko war a àtte waaye nag am na ci ñaar ci avocat yi nga xam ne ñooy avocat Ousmane Sonko nga xam ne ñoom ñaar ñoo ñi ñaar kenn ki daal day layal Ousmane Sonko kii di layal Adji Sarr ñoom ñoo ñi bokk nañ ci ñi war a siéger ci fukk ak juróom-ñeent ñi war a siéger ca conseil discipline de l'ordre des avocats ngir daal di wax ci ay mbirum àtte ko maanaam daal am na lenn ci avocat Ousmane Sonko yoo xam ne bokk nañ ci ñi war a àtte Maître El Hadji Diouf ca fi nga xam ne moo di conseil de discipline bu l'ordre des avocats ci le 28 février bii ñu dëgmal. Mouhalim Info. ngeen doon topp xabaar bi ci groupe Mouhalim Info numéro 3 benn waxtu di une heure moo jot ba tegal fanweeri simili
ak ñeent ñu wéyal wax ci lu ñeel mbirum Hannibal Djim ak Daouda Kaloga mi nga xam ne ñoom ñoo yëpp dañ leen a jàpp baag li war naa mat ay fan. procureur nag di parquet bi li mu bëgg mooy ñu ubbi ki ñoom ay information judiciaire, benn information judiciaire ñeel Hannibal Djim ak information judiciaire beneen ñeel Daouda Kaloga ngir gën a xóotal ci seen i mbir. am nañ nag beneen retour de parquet ngir di xaar nag ñu am siis bu ñu leen jébbal seen i mbir benn siis d'instruction ngir mu wéyal enquête bi ci ñoom. ki nga xam ne nag mooy lu ñeel mbirum militant Pastef bii ak activiste bii di Hannibal Djim nga xam ne ñoom dañu ko jàpp ci kanamu këram ca Mermoz. ñi ko jàpp nag di éléments yi nekk ci sûreté urbaine bu Dakar ci ndigalu sis bu deuxième cabinet àllarba gii ñu génn bu ñu sukkandikoo ci avocat am di maître Khoureychi Ba moom daal nee na loolu ñu jàpp ko daal bokk na ci mooy jàpp na daal daf doon woote ngir lu ñeel daal ñu daal di troubler lu ñeel sûreté de l'État maanaam daal jàmm état bi daal ñu salfaañe ko waaye itam woote violence ci réewum Sénégal ba tax na kon moom mii di Hannibal Djim ñu ngi ko placé en garde à vue ca commissariat central boobaa léegi war naa mat ay fan bu ñu sukkandikoo ci libération ñu lu ñeel nag mbirum Daouda Kaloga ñu koy wax ñu koy gën kaa xam ci Max moom nañu nag sis bu deuxième cabinet ba tey moom moo daal santaane daal di koy jàpp ñu jàpp ko nag ca Kër Massar unité 12 fa la ñu ko jàppee ñu ko jàpp nag di waa sûreté urbaine bu Dakar ajjuma gi ñu génn ginnaaw bi nga xam ne daal ne ñu dafa partagé ci benn groupe WhatsApp bu ñuy wax boo xam ne ñu ngi ko tuddee objectif pour le départ de Macky ne daal ci biir groupe boobee ca la partagé wala ca la wax yoo xam ne daal ñoom dañoo jàpp ne wax ju ëpp la ndax daal ca wax ja nee ñu ma ngay wax naan bu nu amoon benn suur boo xam ne rek taal nañ ci juróomi station Total waaye itam daal ci taal juróom benni Auchan li ñu bëgg ci président Macky Sall daañu ko am ci na mu gën a yombe ñu daal jàpp na ne même si président Macky Sall moo am armée am na ay chars de combat waaye itam ne daal jàpp na daal débat amul ci ñoom seen diggante ak moom bu nu génnee xeex ak moom jàmmaarloog moom li ñu bëgg danañu ko am ci ñoom daal seen objectif bu weesu daal lu may fexe ba xeex ak régime bu président Macky Sall moom mii nga xam ne daal moom Daouda Kaloga ne ñu moom ay atam mi ngi toll ci fanweeri at ak juróom-ñaar ne ñu nag électricien la ne ñu moom mii kat nee na ñu daal dafa jàpp ne daal président Macky Sall dafa jàpp ne daal Sénégal moom mënul mucc ci guerre ci ba tey ci li nga xam ne takk der yi jàpp nañ ko di ko vérifier ay mbiram police yi daal gis nañ ci moom mii Daouda Kaloga mi nga xam ne moom mi ngi juddu fukki fan ak benn ci weeru avril atum 1986 ca Golmi ne ngi daal moom dafa amoon benn carte d'identité boo xam ne carte d'identité ba nekk daal mbirum faux ay trace de faux moo ci am ndax kat carte d'identité ba ma nga ca tudd turu Ousmane Diakité ne daal ma nga juddu le 26e mois 1992 ca Waoundé alors que loolu demewut noonu ne ñu moom Daouda Kaloga mi ngi gën a àdduna le 11 avril 1986 loolu nag ne ñu takk der ñu ngi ko gis ginnaaw bi ñu doon vérifier ay mbiram di xabaar yoo xam ne ñu ngi ko sukkandikoo ci kërutu say xabaar gii di waa Sénégal 7 Mouhalim Info. ñi nga xam ne jàppoon nañ leen ci wetu kër Ousmane Sonko fan yee ñu génn am na ci kook nee ñu nakate ab journaliste la ñu jàppaale ko fukk lañ ak ñaar ñoo xam ne nee ñu ay partisans Ousmane Sonko la ñu wax ne ñoom lañu ñu jàpp leen ci cité kër góor gi ñaari fan ci weeru février bi ñu génn ci jamono ji nga xam ne maanaam bis bi nga xam ne ci la waroon amal procès bi waroon dox ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ñoom nag li lañu toppee nag xaw naa diis lool ndax bokk na ci li lañu toppee mooy association de malfaiteurs manifestation sur la voie publique sans autorisation daa itam incendie volontaire trouble à l'ordre public ak yeneen charges yu xaw a diis yoo xam daal teg nañ ko ci seen ko di leen ko toppee waaye nag nekkate ci ñooñu jàpp daal ne ñu am na ci koo xam ne moom ne ñu ab journaliste la boo xam ne mi ngi nekk sur information bi ñuy wax Sénégal 221 Matar Cissé lay wuyoo moom mii ne ñu ma nga dëkk ca sa kër Touroua suur bi nga xam ne ci la mbir mi di am daal booba dafa doon dem fi nga xam ne moo di cité kër góor gi xam naa ngir couvrir information yi ñu daal di koy jàpp bu ñu sukkandikoo ci Les Échos bi mu jàkkaarloo ñu enquêteur nag moom daal dafa wane wut li nga xam ne moo di carte professionnelle am ngir nag daal lu mu waxoon mooy moom dafa doon waajal ngir dem jëli carte professionnelle waaye nag moom bokkut ci manifestant yi loolu nag di loo xam ne yeyul ñi nga xam ne ñoo di force de défense et de sécurité yi ñu daal di koy téye loolu itam di loo xam ne itam taxul mu yey lool ki nga xam ne moo di procureur am na itam keneen koo xam itam ñu ngi jàpp nañ ko ci ñooñu itam nee na moom ab maître coranique la maanaam daal ab jàngkatu alquran la mu bokk ci ñi nu jàpp di wéeku turu Abdou Daouda Kébé moom daal li mu xamal enquêteur daal nee na moom dafa doon joxe ji ay cours fu soriwul fi manifestation yi amoon ñu daal di koy boole ci ñi nekkoon foofu daal di koy jàppale ak moom nee na yoonam bokku ci yoonam nekkul ci mbir mi Mouhalim Info. lu ñeel sécurité ci kaw yoon yi maanaam ci kaw tali bi ñaar fukk ak ñett mesures yi nga xam ne état du Sénégal jëloon na ko nee ngi jamono ji benn dong mooy bi ni ci appliqué
ginnaaw mbir mu doy waar ma amoon ci cyclo bi accident bu métti métti boobu juróon ay bakkan yi bari bari faatu ci état du Sénégal nag daal di jëloon lu toll ci 23 mesures ñaar fukk ak ñett yoo xam ne daal da koo jëloon ngir taxaw daal ngir lépp lu ñu la insécurité bi am ci yoon wi mu daal di koy dindi maanaam fexe ba yoon wi am karange ba léegi nag war naa mat 1 mois ginnaaw bi ñu ko adopté jaare ko ci mesure d'urgence ginnaaw bi nga xam ne amaloon nañ conseil interministériel waaye daal nee ñu jamono ji benn dong mooy bi nga xam ne moom lañ ci appliqué bu ñu sukkandikoo ci journal l'Observateur ñoom daal nee ñu constaté nañ daal benn rek mooy bi ñu ci appliqué te mooy bii ñeel 23h jàpp 5h du matin benn auto transport public du ko dawati ginnaaw bi sax ñoom ñu daal di xeex ba ñu yóbbu ko ci 0h jàpp 5h du matin boobu daa nga xam ne moom officiellement daal entré na en vigueur depuis le 1er février bii ñu génn journal l'Observateur daal nee na boobu rek mooy bi ñu seetlu daal jamono ji ñu ngi koy appliqué yeneen yi ñu waxoon yépp nag daal nee na gisuñu application bi ci kaw li nga xam ne moo di yoonee gi ci aju l'Observateur nag ci article bi ci suuf sax muy xamee daal ne ak ñàkk déggoo sax nag am na ci biir gouvernement bi ci mesures yi nga xam ne dañ koo jël ci ak yàkkamti te nu jàpp na daal mesure la yoo xam ne daal dese naa nekk loo xam ne lu baax loolu la waaye daal bu ñu sukkandikoo ci l'Observateur daal ñaar fukk ak ñett yi ñu jëloon yépp jamono ji benn dong lañ ci appliqué mooy entre 5h du matin ba entre 0h ba 5h du matin benn auto transport public du ko dawati Mouhalim Info. Diadji Tall arrêté dans l'affaire Iba Thiam assassiné à Abidjan Diadji Tall moom mii nee ñu faat nañ ko ca Abidjan moom sax nee ñu bokk na ci ñi nga xam ne jàppoon nañ leen ci lu ñeel mbirum Iba Thiam muy soxna si nga xam ne moo fi noppaloon fan yële ci ginnaaw ci benn immeuble ginnaaw boo xam daal nee ñu dafa xawoon a jël lu bari ci dorog lu ëpp daanu ñu léegi ci yàkkale xabaar ba ginnaaw bu ñu santee baax gërëm mbokk bi nga xam ne fàggul na askan wi ay bâche d'eau yu am solo bâche yoo xam ne itam yu mën a denc lu bare bari ci am ndox la rawatina bu làggee ci jamono màggal Touba nit ñi di am jafe-jafe fu ñu denc am ndox moom mii nag mu fàggul leen ay bâche yoo xam ne mën naa denc lu bari ci am ndox mën naa jël 8 ba jàpp 10 mètres cube d'eau ci ay njëg yu xéwale moom Serigne Ahmad Diaw ma nga ca marché Ocass bu Touba ci wetu place Cheikh Sow neex Sow numéro téléphone du 76 847 48 89 76 847 48 89 mën ngeen a jokkoo ak ñoom bu ko defee ngeen jokkoo ak moom ngeen mën a am ci bâche yu baax yu am solo yooyu xéwale yooyu kon dañu wax ci ki nga xam ne moo di Diadji Tall ñu wax na daal liste sénégalais yi faatu ci bitim réew ma ngay yokku Diadji Tall mi nga xam ne jàppoon nañ ko ci li ñeel mbirum Iba Thiam nee ñu faat nañu ko ca Abidjan bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ne waa Libération ñoo ko joxe Libération daal nee na Diadji Tall mii faat nañu ko ci weekend bii ñu génn ginnaaw bi nga xam ne sax moom ndeysaan ñëwoon na Sénégal ay fan ñëwoon fi si maanaam daal ñëwoon fi am bi benn maanaam yoonu gàtt daal delluwaat fi nga xam ne moo di Abidjan ci la ñu ko daal di faatee premier élément daal li mu wane mooy dañ koo fekk daal mu ak deret ji bare bari daal di koy wër man daal ay nit ñoo ko faat moom mii nga xam ne dañ ko jàppoon ci lu ñeel mbirum Iba Thiam ginnaaw bu mu faate woon ci lu ñeel li ñuy wax overdose maanaam daal jëloon lu bare bari ci drogue ci benn appartement boo xam ne ma nga amoon ca Almadi ñu doon amal benn yëngu-yëngu ci wàllum privé mbir loo xam ne nag nee ñu mi nga amoon avril 2020 ci jamono joo xam ne sax ñu ngi ci pleine pandémie bi maanaam daal jamono jooju ci la Covid 19 bi gënoon a sonal askan wi ba ñu jëloon li nga xam ne moo di couvre-feu coow lu mel noonu fii la fi xewoon yaakaar nañu bari bari ñu ngi koy fàttaliku moom Diadji Tall mii nag bu ñu sukkandikoo ci Libération daal nee ñu faat nañu ko ci réewum Abidjan dañoo fekk daal mu daal di faatu daal dara ju bari bari wër ko di xabaar bu tiis ñu ko ñaanal suñu borom yàlla yërëm ko jéggal ko tabal ko àjjana yéexanu te saxam ci ak njub ba ñu fekk ko Mouhalim Info. Seydi Gassama tontu na président Macky Sall nee na sénégalais yi ñu bëgg seenum réew lañ te duñu yàq mukk seenum réew duñu ko taal moom Seydi Gassama dafa jaare ci réseau social bi di Twitter démb ci altine ji ngir tontu son excellence président de la république Macky Sall ginnaaw bi mu waxee woon ne daal du ma bàyyi kenn muy yàq réewum Sénégal maanaam di ko taal yu ci aju moom nag Seydi Gassama jaare ci Twitter di ko xamal ne ko monsieur le président Macky Sall sénégalais yi day ñu bëgg seenum réew lañ te xam naa ne itam ñoom duñu mës a yàq mukk seenum réew sénégalais yi nag dafa am lu ñu bëgg te li ñu bëgg mooy ñu respecter li ñuy wax l'état de droit waaye itam ñu respecter itam li nga xam ne moo di constitution bi waaye itam respecter liberté yi nga xam ne constitution moo ko may képp ku nekk ci réewum Sénégal daal di nangul nit ñi citoyens yi seenu bëgg-bëgg loolu daal la tontu ki nga xam ne moo di président Macky Sall moom mi nga xam ne moo di directeur exécutif Amnesty International bu Sénégal ci Twitter daal mu jaara fa itam war waxaat ne moom droit de l'homme bi daal nee na sénégalais yi ñoom bëgguñu lu may daal sàkku ñu respecté li ñuy wax séparation des pouvoirs waaye itam li ñu bëgg daal mooy justice bu moom boppam ci réew mi koo xam ne daal day protéger citoyens yi ci lépp loo xam ne daal dañ leen ko defal la daal lu jaarul yoon mu jàpp ne kon moom
Sénégalais yi daal ñu bëgg seen réew lañ dafa am lu ñu bëgg rek bëgg itam état bi nekk ci réew mi respecté ko loolu daal moo tax lii am rek di am waaye ñoom ñu bëgg seen réew lañ te xam na ne xel ne Sénégalais yi duñu yàq seen réew Mouhalim ñu wax ci mbir mu doy waar moo xam ne ma nga xewoon ca Kër Massar benn xale boo xam ne daal dafa faat moroomam jaaroon ko ci benn cant boo xam ne amoon na fa am na lu ca yees daana ñëw léegi ci yàkkali ko ginnaaw bu ñu fàttalee auditeur Mouhalim info procès bii nga xam ne moo di procès Mouhalim éducation ñu teg ko rek ngir fas yéene dimbali mboolem auditeurs yi Mouhalim info ku ci bëgg a yaatal sam njàng ci wàllum français ak anglais procès bu am solo la ku am nag expérience ci mbir mi di wéy ko turu Mamadou Lamine Diop moo ko yor di ko doxal ñu jaare ko nag ci ñaari anam man ngeen a jaar ci réseaux sociaux yi ngir mën a jàng jaare ko ci panel yi nga xam ne créé nañ ko ci ay niveau yu wuute waaye itam ñi nga xam ne itam ñoo dëkk Touba itam am nañ sansu ñaari fan yu nekk ci semaine bi ñu mën a daje ak moom ngir mu man leen a jubbanti bu baax a baax ci wàllum jàng ci français ak anglais képp koo xam ne lu ni mel yitteel na ko mën naa woo suñu Mamadou Lamine Diop ci numéro bi 76 342 73 60 76 342 73 60 am na itam numéro WhatsApp moom Mamadou Lamine 77 301 26 02 77 301 26 02 wala nga dem ca siège bu Mouhalim info nekk ci Touba Darou Khoudoss fi jàkkaarloo ak bayti kon ñu yàkkali xabaar boobu ñu junjoon léegi muy mbir mu doy waar mi xewoon ca Kër Massar benn xale faat fa moroomam moom xale bi nag bu nu sukkandikoo ci waa Sénégal 7 ñoom nañu bu nu sukkandikoo ci seen source daal wax na li waral mu daal di faat moroomam jooji moom nag NPRA moo def jëf ji moom daal xaarul lu yàgg ngir nangu ne moo jëf-jëf ji ginnaaw bi ñu ko jàppee moom NPRA mii ki mu faat mi ngi wëgg turu Amdi Pël moom daal nee li waral mu daal di koy faat nee na Amdi Pël mii dafa jëloon téléphone portable am mu di ko laaj mu lànk bañ ko jox mu daal di jël dogarum nag nang ko ci lu ko ci mën a fekk daal ci la nag daal di jugee daal jàmmaarloo ak moom ci jàmmaarloo yooyu nag naka te ñoom ñaar ñii kenn ku nekk ci ñoom yoroon nga benn tiisi butéy maanaam daal benn daggitu biteel boo xam ne yoroon nga ko maar day taali yoo xam ne yooyu mu ñu yoroon naka daal ci la daal NPRA daal di jël blessé ci moromam jooji di Amdi Pël ci la ko daal di jamee mu jaara fa nag daal di ñàkk bakkanam moom NPRA mi nag nee ngi jamono ji ma nga ñu téye en garde à vue Mouhalim info kon ñu jàll ci xabaaru ñeel bitim réew tàmbalee ko ci tiis yi nga xam ne ma nga am ca réewum Afrique du Sud ginnaaw bu ñu sante baax gërëm suñu partenaire bii di waa Senhome technologie ci njàppandaluk soxna Maam Jaara Busa Lëy Senhome technologie di ngi ci wàllum médecine traditionnelle chinoise ak seen appareil analytique quantum bu xarañ bi nga xam ne junni rek ngay dagg ticket bu ko defee ñu daal di lay mën a xoolal sa aw yaram lépp luy wér du yaram sa bopp ak si tànk ñu génne la ko fajal la ko bokk na ci yi faj nag diabète asthme fibrome kyste prostate règles douloureuses hépatique rhumatisme trouble digestif nerf sciatique impuissance hémorroïde interne externe ndoxum siti articulation waaye itam seen fauteuil de massage bu am solo bii baax loolu ñi fay dem itam seere ko fauteuil bu am sutura boo ñëwee da ngay ñëw rek toog su mi yére dara du la ci fekk da ngay ñëw daal di toog bu ko defee nag ñu daal di la koy bëtal sa yaram bu baax a baax ba lépp looy ci métti daal sa yaram foo bëgg ñu bëtal ko ma rek bëtal wat na nag ñi nga xam ne dañoo yor ay mag tey seen ay cër di faral di métti mën ngeen a jokkoo soxna Maam Jaara Busa Lëy ci numéro bi 77 336 33 65 77 336 33 65 76 391 17 36 76 391 17 36 moom waa Senhome yow mi nekk Touba bu leen yittewoo xamal nañ ñi ngi ci héliport yow mi nekk Dakar bu leen yittewoo ña nga ca Ngor route des Almadies yow mi nekk ca Mbour bu leen yittewoo ña nga ca Carrefour Saly yow mi nekk itam Ziguinchor ña nga fa yow mi nekk itam fële ci Kaolack itam ñoom waa Senhome ña nga fa kon dañuy yàkkari xabaar bu tiis bi xew fële ca réewum Afrique du Sud ñaar fukki nit ñàkk nañ seen bakkan jaare ko ci benn accident boo xam ne ñaari oto ñoo mbëkkante benn bis bu jëfoon ay nit moo daal di mbëkkante ak benn fourgonnette boo xam ne frigo blindé la di mbir mu dewaar moo xam ne ñi ngi ko xamle tey jii mardi 14 février ñi ngi ko xam ne nag di département des transports ne ñu nag mbir mi ma nga xamee ca ma nga amee ca province bu Limpopo Nord loolu nag ma nga nekk ca Afrique du Sud ne ngi daal accident bu métti la boo xam ne ci communiqué bi nag mi ngi leeral ne mbir mi démb ci altine ji la am ci jamonoy 15 heures maanaam ñetti waxtu ci ngoon waral na ñaar fukki nit gàtt ñàkk ci seen bakkan lu toll ci juróom benn fukk nit wala lu ko ëpp am nañ ci ay gaañu fële ca réewum Afrique du Sud Mouhalim dañuy jeexale xabaar yi ca réewum États-Unis waxati ci mbir mi nga xam ne daal mënoo dugg weer ba génn daamal ne ta déggoo ñu ne am na fa fisiyaat moo fa amati fisiyaat daal amati na fa waral na ñetti nit ñàkk seen bakkan ka def mbir ma nag ba mu noppee daa xaru ki def mbir mi ngi ko defee ci benn université bu nekk foofee ca Détroit ca réewum États-Unis mbir mi démb ci altine ji la am fukki fan ak ñett ci weeru février ci benn campus waral na nag ñett ñu ñàkk seen bakkan waaye itam
am ci juróom ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu-gaañu waa police ñoom ñoo xam le lu ni mel moom waa ji daal dafa ñëw rek génn fetalam ci jamonoy 20h démb ci aljuma ji 1h du matin temps universel daal di nag ci benn bâtiment bu nekk ci benn industrie nag daal di nag commencé tirer ci kaw nit ñi faat ca ñetti nit am ci juróom ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu-gaañu yu méttee métti kenn ci kilifa yi police yi daal di koy xamle jaare ko ci Twitter dëggal ne daal kon ñi ci gaañu sax am na ki ñoo xam ne daal seen état xaw naa grave lool di mbir moo xam itam mu doy waar la xeweti ca réewum États-Unis di ab fisiyaat ki ko def nag comme ni ma leen ko waxee ginnaaw bu mu faatee bakkan yooyu dafa daal di xaru moom sax daf ko njëkk a def ci benn immeuble daal di bàyyi demaat ci benn immeuble da ko fay def waaye daal ci xayma ñett ñi ñàkk nañ seen bakkan juróomi ñett gàtt am ci ay gaañu yoo xam ne sax ci biir ñooñi am na ñoo xam ne seen état xaw naa grave lool ba ñu gaaw rawale leen ci hôpital Mouhalim Info. kon jërë ngeen jëf mbokk auditeurs yi Mouhalim Info lii mooy li ñu mën cee xabaar subaak léegi tey jii talaata fukki fan ak ñeent ci weeru février ñaar fukki fan ak ñett ci weeru wolof ndayi koor weeru rajab di sant nag bu baax di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñu ngi siifur ci groupe Mouhalim Info di wax ne seen kóolute mooy sunu sakk waaye nag di sant bu baax di gërëm kilifa yi ci groupe Mouhalim Info waxtu wu nekk rek ngeen may dégg may wax waaye xam leen ne ca suuf am na ñoo xam ne ñoo yor liggéey bi di liggéey bu am solo te boo léegi ci wax tàmbale ci ku mel ne soxna Mati Mbay nga xam ne moom daal foo ko fekk bu dee jëf moom kenn mënu ko ci wax nag moom wax dëgg yàlla bari lawu ko waaye jëf ji moom bari na lool sëñ Sidi Mouhamed itam mat li mu doon lool ñu koy jaajëfal sëriñ Xaadim Caam itam ngeen xam ne mi ngi ki jàmm ay yittee ko tënk rek waaye teewut nag liggéeyam mi ngi koy def ci suuf moom itam ñu ngi koy jaajëfal sëriñ Malick Ndiaye itam ñu ngi koy jaajëfal sëriñ Xaadim Diouf sëriñ Momar Diop waaye itam sëriñ Muntaxa Kan sëriñ Ahmadou Diop sëriñ Bàcci Gajaga sëriñ Ndiasse Ndiaye sëriñ Ahmad Bachir Mbacke mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci suuf mu di liggéey sëriñ Cheikhouna Fall malade mental moo itam ñu koy jaajëfal baax a baax ci taxawaayam bu rafet ci groupe Mouhalim Info Cheikh Mouhamed Moustapha Diop ñu ngi koy sant baax di gërëm sëriñ Xaadim Fall no stress moom itam ñu ngi koy Xaadim Fall boog dama Xaadim Fall ma koy tooñ naan ko karimiste Xaadim Fall moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax di koy jox wàccuwaayam sëriñ Cheikhouna Samb itam ci liggéey bu am solo bi am na suuf Maxtaar mi nga xam ne moom may jàppale ci liggéey bi itam ñu ngi koy jaajëfal mbooleem ñi nekk ci direction Mouhalim Info di amal liggéey bu am solo ci suuf te lu baree bari léeg-léeg man rek ngeen di dégg waaye ke suuf daal xam leen na liggéey ba ñoom ñoo ko yor ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di leen jaajëfal waxtu wu nekk itam ñi ngi xool luy tax liggéey bi gën a ñoŋ ñu di ñu orienté defal nii bul def nii waxal lii bul wax lii léeg-léeg sax ma jaay loo xam ne jaaruwut ca bureau ba fa lañ may daal di indi nag daal di dal sama kaw bu baax a baax man nangu ko nag comme ñoom maa ngi ñoom a bokk liggéey bi il faut may nangu orientation ñi dama teg ci aw yoon di ma wax waa dal def nii bàyyi loolu ndax Mouhalim Info groupe la sama tur ngeen di dégg rek wala waxtu nekk ngeen dégg may wax waaye xam leen ne liggéey bu doon 100% à 90% wala 80% ke suuf la te kilifa yi ñoo koy def maa ngi leen di jaajëfal bu baax ci taxawaay yooyu di wax ne seen kóolute itam mooy sunu sakk yi ñuy topp ci seen groupe bi di leen jaajëfal di leen jox di daje fii ak mini bu ñu amee yoon xabaar ñu ñëw tënkal leen ko lu may loolu nag ñaanal leen yéen kenn rek jàmm jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Boule fat et abonné. Boule fat et abonné. Boule fat et abonné.